xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jamono ji nag mën nañoo wax ni ki nga xam ne moom moo di njiital gëm sa bopp li mu yàgg rêvé waaye itam yàgg koo bëgg mooy ñu convoqué ni ko tey jii def nañu ko ginnaaw démb ba nga xamee ne nag doon nañ jot ay information ni police doon na ko wër ginnaaw loolu la nag la ñu dëggalaat li nga xam ne moom moo di ab convocation ni ki tey jii nag wuyu ji na waaye itam gis nañu ci yoon wi bi muy dem ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gone yi di ko sonkoriser naan Sonko waaye itam ñenn ñi di ko xamal de yaayee jooy waaye itam du tee nga dem ci li nga xam ne nag moom moo di yoon wuy ji moom Bougane Gueye Dany nag ku ne xam na ne gros mots yi nga xam ne daana ko yëkkati di ko jëmale ci gouvernement bii rawatina ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko moo gënoon a xam ne dinañ ko wol te loolee la ci jublu woon te jamono ji am na ko. élection législative yi nag mën nañoo wax ne bokk na ci li nga xam ne jàpp nañ ne moom bu demee du am li nga xam ne nag moom la daal di bëgg foofee ci pencum ndaw réew mi comme ni mu koy waxee saa su ne ci conférence de presse am ndax ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany gis nañ ni nga xam ne moom lay doxalee rawatina ci kanam li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi ci koo xam ne en tant que leader gëm sa bopp di yëkkati ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne ay fen ak yu kenn xamul di ko jëmale ci njiitu réew mi waaye itam rawatina ki nga xam ne nag moom moo di njiitu gouvernement bi kon nag mën nañoo wax ne ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany lim yàgg rêvé mu di ñu convoqué ko gis nañu ko nag mu gàddu li nga xam ne nag moom moo di ab saagam yóbbaale waaye itam ci noonu gis nañu ba nga xamee ne yegsi na foofee nga xam ne moom moo di cybercriminalité ña nga xam ne ñoo ko fa teeru gis nañu fa ki nga xam ne moom moo di Assane Diouf nekkoon itam koo xam ne ku ñu ràññewoon lool ci xeex boobee nga xam ne doon nañu ko def ba li nga xam ne nag moom moo di réew mi tegu ci ki nga xam ne moom moo di loxoy Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nag Bougane Gueye Dany li nga xam ne def na ko ñëpp jàpp nañ ne ci wax jooju la waaye itam ñeneen ñi ngi xalaat ne loo xam ne daf koo jëf moo waral ñu woolu ko foofee nga xam ne moom moo di cybercriminalité